Amin Nabi. Amin Nabi. Amin Nabi. Mom la yalla waxon mim adam del mim del mamadou lamin yalla ko ñëk way ci alquran u tuddu tur yone nda ngay barkelu anan ko sayyiduna muhammad u ma sakke jam ñiyam ci gënal wawa nan ko ya tax ma bind jam ñi sayyiduna muhammad yornal bama arsalna kayla rahmatalil alamin lako yalla wax yalla yamul fofu yalla khol sayyiduna muhammad nan ko wama arsalna kayla rahmatalil alamin yalla yamul fofu yalla khol sayyiduna muhammad nan ko kula gën jiko la gën wa innaka la alazim ul du ma met fadal Sheikh la Rif la Waliula la khasada maliati kama sada man mada mudla min Sayyiduna Muhammad mi may way waawa bokoy xol ci nit ñi do ko ci gis ndax yalla ko sak mu gën ñepp nabe man ñepp gën ñi gën ñawaan te gën ñi bëgg ñew yat nen yot nen bulay xol ma ngay melni kuy lamsal beut bu yonen ya da wex ber ba ñul ba teggu ci bir boy daw day ndok ni mu bal sayyiduna muhammad yot nen jagnal bop la da saqrib am pepe karaw yu ñul ak wex yot nen ndeysan sayyiduna muhammad jeba dafa leer yot nen leeram ya da noy ndax yalla jël wur su marjana soti ko ca leex ya ba ko muy leer leer yi sayyiduna muhammad nopu ya def ni dem taxaw bakkan bani sulet sayyiduna muhammad imi nga dafa yaatu sayyiduna muhammad mi may way siñ ma dañul ku ndax njamal yalla la yor sayyiduna muhammad bañ ya dafa wex am sakara yalla ci kaw ak ci suuf babu wax ak jam ñi leer ga cey genné mom la yalla sédel jam ñi iza takallama akhraja nuru min bayni samai sayyiduna muhammad mo gën ni te mo gën ñawoon la xasa da maliati kama sa adaman mada lu way japp na be nu gën ala kullu fadle
balala ufadlao yarnen.